Young Wolf on the wave, bitch. Dave Craig. Wholesale music. Lido niveau. Lido. Tout ça Lido niveau. Man ak sa rap du niveau. Lido. Da ngay fo man dama jox du sax niro. Da nga ñaaw man dama boo. Lido niveau. Waxal sa rap mu leen doo. Saa ni kenn di def lu xees. at bu ne gewar def lu bees ñu jinn lu ma jàpp tex mais bonde ci bit nii ballon tex sama bët yee kaw yi mënu ma leen gis kon li ngay xaar ci man doo ko gis takabum ci baat sey ni gis oji rebel du ma doon police bu ko neexee doon def man de si suma ko ku ma jaaxal si ñoom man de gisuma ko lu ma soxla si laaj bi jox na ma ko 60 sanjis man de naamu ma ko waaw li nga waji def yëpp defoon naa ko daal jëloon sam avancé mujjee nañ ma daaw ne nga yaayu bàyyi rab yi wax ma kuy sa taw gën a nekk xale si leen teg si gën la gaaw lii du niveau man ak sa rap du niveau lido da ngay foo man dama jox du sax niro da nga ñaaw man dama boo lii du niveau waxal sa rap mu leen doo ma nekk la kon man jëloo ñaasuto min ta boro kon ma wafoo ñaasuto ku kini dama la fa ma faala tenne kuntaani fole bu nekk balu tenne dol ka jëlen fele yaamire maalo di nga ko di wala kan subol kim kuma kan dol bi jëf fe maalo ko susula ki dul ka demi sa walti sina nawe durole ko duran simba na bala ko ni modi na de kan samano dindi ya wombali kuba geral de kero mona soko kayal nyala sima ya ngole duwa ni moti na de buke fanfa mul bijan se befa ila musol ke keta ila fan sol se beta ba ila excellence be sirngale ifan fa borol ntabe sirintek def ma to nami mogal enemy yemu tamunti deloti jere ñaaton kolbe kilo wo ko man kolbe feño ntole ka fo jang dorog mun ma no ta sey ye feño ci tri la lay iri un coup kaw dam lay diri ku bëgg free da ngay fay prix may peru képp kuy rap ci drill lii du niveau man ak sa rap du niveau lido da ngay fo man dam lay jox du sax niro da nga ñaaw man dama boo lii du niveau waxal sa rap mu leen doo du sax niro Music.